illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ñëpp di bégwaat ñëpp ñu ngi ci activité yi nga xamante ne dafa bokk ci ponk Muxaddamatul Xidma di li nga xamante ne day doon ndigal loo xamante ne day jógee ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp comme ni ngeen ko waxee sànq ci historique bi xam naa anciens yi ñàkkul ne jaar nañ ci maanaam ñoom ñi nga xamante ne ñoo waral liggéey bi li ko sabab nag ab maanaam vacance la woon moo jotoon espace social tëj ñu ne comme ay Baye Fall lañ yell nañ ñu daal di jox ay ndogu daal di ko jox étudiants yi ci biir loolu nag moo wéy ba ñu ñëw daal di ci jot te bëggoon nañu nag maanaam liggéey bi gën a jëm kanam loolu daal moo newoon ci liggéey maanaam liggéey bi tam nañ ko organiser dañ ko répartir par ay commission ci mel ni commission café commission bisaab commission pain commission date léegi commission bu nekk membre yi fa nekk li ni ci waar wi ñoom ñoo ko fay def maanaam café gi nga xamante ne tey jii mu ngi war a jëm ca kuréel kate ñun ñi ñoo ko jaayante bu demee ba lottu nag majjal bi ci lay doog a ñëw leneen li ci tegu itam mooy enseignants yi nga xamante ne taxawaay bi nga xamante ne ñu ngi koy am ci ndogo yi ba léegi donte nekkatuñ ci milieu bi ñu ngi ci def taxawaay bu am solo ñoom ñëpp sànq gis nañ leen ci vidéo yi ak caméra yi am na ci solo lool di jaajëfalaat mbooloo mi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñoom di liggéey dëgg fa yàlla ay jàmbaar lañ ay am nañ bëgg te wax dëgg fa yàlla waar wi donte matewuñ ko tam ñu ngi ciy def kéem kàttan di soññewaat ñëpp rek te itam naan ñëpp bi nga xamante ne bokk nga ci Moukhaddamatoul Khidma xam na nga xam ne maanaam liggéey bi di liggéey boo xam ne liggéeyu ñëpp la waaw te liggéeyu seen Cheikh Jëmb Fall dañ ko defoon ci coobare bam nañu lii mën ngeen koy defal kon daanaka amuñu maanaam wuutale diggante ndogu yi ak ndogu yi nga xamante ñoo nekk Mbàkke ci fii nii si espace universitaire bi ñu nekk ci kaw pas-pas yaa ngeen jëf alhamdulilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi yëkkati suñuy kàddu ci
njëkkee siyaar xalifa sëñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy Serigne Touba di ci toftal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibra te doon ko di ziar suñu kilifa suñuy jëwriñ sëñ Cheikhouna Fall mu nekk ci bopp liggéey bi muy daara Moukhaddamatoul Khidma Touba Université. daara ji nag buñ ko tuddee xam ne daara ja loo xam ne mi ngi fii ci université aju ci sëñ Cheikh Jëmb Fall ndax buñ delloo ci cosaanam la sababoon mu sosu mooy ay murit yu daje woon fii ci université ndax jamono yooyu it xëy na doon nekkoon na jamono yoo xam ne daje bi ni mu yombee tey jafe woon na ñooñu it doonoon ñoo xam ne dañoo bokk pas-pas maanaam ba daje di sikkar talaata bu jot buñ demee ba gis ne liggéey bi xëy na laaj na ñu gën koo jëmmal ñu daje waxtaan dem ba ci sëñ Cheikh Jëmb Fall xamal ko ne it ndongo yi fii lañ nekk ci université te xemmem maam Cheikh Ibra ci la leen joxew tur boole leen ak doomam muy sëñ Cheikhouna Fall ndax jamono yi it mi ngi ci université doon étudiant mu doon jëwriñ ci liggéey bi nag boobaak léegi mi ngi dox niñ ko doon doxalee it dara soppeeku ci xanaa di santaat bu baax ci yokkute yiñ ci gis ndax ba mu tàmbalee muy sikkar si nga xam ne doon nañ ko def talaata bu jot ak addiyee ji ñu doon yëkkati di ko yóbbul sëriñ bi ak bis bi nga xam ne dañ ko doon taxawal fii ci université di ci sant maam Cheikh Ibra loolu it boobaak léegi mi ngi dox ba tey mu yekk ci loxo yi jëwriñ ji di maam Lamp ak mboolem murit yi mu ko ànd ak yëpp wax dëgg yàlla ñuy rafetluwaat baax taxawaay bi di rafetluwaat baax taxawaay bi ndax di xamale ne ndogu yi tàmbali ba ab yéene la woon rek ak mébét ndax fu ab Baay Faal nekk war faa nekkal maam Cheikh Ibra moo sababoon bañ koy tàmbali nekk fii ci université nañ ko liggéeyal maam Cheikh Ibra bi ñu demee nag ba yegg ci sëñ Cheikh Jëmb Fall mu xamal nañ ñu am nañ ci ndigal kon loolu it mu doon loo xam ne lu wér ba muy dox ba tey kon ñi fi nekk ci at mii téye ko bu baax a baax ndax liggéey bi ku gis ni muy doxee xam ne gën nañ koo jëmmal gën nañ koo sellal te ànd nag Pastef di ñaan rek liñ ciy sàkku muy ngërëmal maam Cheikh Ibra dong nag képp lañ ciy wut yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibra ci barkeb Sëñ Tuubaa ñi ngi sant nag magu taalibe yi nga xam ne booba ak léegi duñ fi jug kenn ci ñoom muy Mouhamed Ndoye buñ ko limee it yóbbaale ne ñi nga xam ne it daanañ fi ne te newuñ fi tey kon ñi ngi rafetluwaat bu baax taxawaay bi di santaat bu baax a baax di jéggalu bu baax ci kàddu yi. waa mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di sant di saf suñuy nuyoog suñuy siyaar rek ci Mame Bamba Diorine bi wax léegi nii ci daara ji wax na historique bépp nag macha allah ni ñu ko tàmbalee woon ba ndog yi ñuy def nii fu ñu ci toll ci ndigal liñ ci am ci Cheikh Jëmb ba toll fii tey ci kanam ci jiitu sëñ Cheikhouna Fall mi nga xam ni ba tey jii mooy bopp mbooloo mi jiital ci nag tey ci liggéey bi moom lamp mi nga xam ne moo fi nekk ànd ak gars yi ci liggéey bi waaw bon kon niñ ko waxee rek ginnaaw lii ñuy def tamit liggéey bi daara ji ñi fi nekk ñoo fi yàgg a nekk en plus suite la ñi fi nekk chaque fois boo demee am na ñu fi ñëwaat di beneen bees nekkat ñun dañ fi nekkoon jógee fi ñeneen nekkaat fi di kon leen liggéey bi macha allah bi fi ñëwee am mbégte mu yaatu lañ fi yëpp ndaxte bi fi ñëwee gis fii ñoo xam ne ay bopp yu bees rek dañuy wax sant ni comme dañu jàpp ni alhamdulilah mi ngi dox mais bu doon benn bopp bu bees bi ci gis rek maanaam loolu rek ak tawfeex la ginnaaw nag bi fi ñëwee nag fekk ñu bari daanaka ñoo xam ne xaj bi ñoo xam sax xamoo leen kon loolu mooy maanaam mooy maanaam dox gi waaw kon léegi daal foofu dañuy soññaat gaa yëpp rek te xam ni solo am na si trop waaye tamit ñu dollee rek xam ni tamit fii moom comme noonu la fii yoon la woo xam ne dañ fiy jaar rek def ci fulla jàng jóg fi dem sa yoon préwaat ñu nekk am na benn cellule bu tudd cellule extérieure du daara Moukhaddamatoul Khidma boo xam ni mi ngi avancé ci lépp lu ñuy def activité yëpp bàyyi ci benn nañ ci bàyyi xel tamit ñu ne fii tamit ci daara ji ñu xam ni université c'est pas une fin c'est pas une fin en soi-même dañ koy considérer comme un moyen un tremplin maintenant pour jéem a accéder à d'autres fins quoi léegi nag sur ce je pense que képp ku nekk ci daara ji doon Baye Fall nekk étudiant da nga war a jouer boobu combat da nga war a doon maintenant un sacerdoce def ba nga xam ne yow fii sa temps de passage nga assuré ko li ñu si indi fii aussi muy diplôme comme ça suñu demee sëriñ bi ni mu koy ñaanee saa bu ñu demee ziar ni ko si Cheikh Jëmb di ñaanee gars yi di ko valider mu jàll nañ ci am boobu Pastef aussi liggéey bi moom sëñ bi waxoon na ni maanaam mënul yàq dara ci jàng mi waaye nañuy bàyyi xel tamit ci jàng mi pare bi jóg fii dem ci leneen ñëwaat ci daara ji comme ñu ko def nii loolu nag aussi il faut ñu ci bàyyante xel suñu biir je pense que biir daara ji am na ay commission pédagogique yu bari ci ne ci biir ku ci nekk faculté boo ci mënta nekk wala secteur d'activité boo ci nekk mën ngaa gis ci biir ñu la mën a jàppale ci bu fekkee am nga loo xam ni bu nga ko xamoo ko ci biir am na ay ñoo xam ni boo tollee ci ay mémoire gars yi ci biir mën nañ la encadrer corriger la sa mémoire defaral la ko jubanti la plan yeeg et tout ci biir fa ci toll waaye faculté bu ci waay nekk mën na leen apporter ay touche ba keroog ngay am li nga xam ne moom nga fi soxla donc je veux que gars yi ku ci nekk amat benn volonté de persévérance bi nga xam ni fii c'est juste un passage quoi c'est pas une fin donc comme li nga waxoon au début ñu gën a gëm
gëm loolu aussi mooy suñu tawfeex ndax demee suñu paree ci lii ba dugg tey jii ci fonction yi tey jii loolu moo ñu gën a mën a teewaat suñu force daara ji mooy loolu mooy créer la pérennisation du daara et l'existence du daara réel loolu moo koy mën a amal gars yi taxaw ba jekku ndigal bu baax a baax loolu pour mu am ko il faut ñu gaaw a def la fii génn mën a dem ci leneen fa loolu daal lañ ciy soññiwaat gars yi di soñ suñu bopp di waxaat si membre yëpp ñu ci biti ñëpp tamit comme ñuy jéem a ñëwaat parfois de temps en temps di xool gars yi ni ñuy demee di leen soññaat loolu dina créer beneen source de motivation en plus loolu tamit dina def benn succès ci ñi nga xam ni moom lañ fekk xam ne les anciens sont là ñi fi nekkoon ñu ngi nii def ñëwaat di leen fàttali liggéey bi ñu doon doxee et tout loolu c'est important aussi doon ci soññ gars yi di wax daal ku baax ma sànq rek mi ngi koy wax naan suñu mënoon sax def en sorte que sax benn ñu ne Dakar féete fi sax ñu jàpp benn jour daje fii ñu ànd ak gars yi bokk ci liggéey bi loolu ça allait être une chose notamment qui allait motiver et ça pourrait participer au gage de succès bi nga xam ni mën nay gën a permettre ñu fi nekk ci daara ji am beneen vision d'entrepreneuriat boo xam ni mën na gën a dépasser sax largement fii on pourrait aider loolu daal lañ ko partagé di jéglu nag ci kàddu yi ndax dañ ñoo bett sëñ kon di siyaar gars yi bu baax a baax ak yaram waaw xanaa bismillah. asalaamaaleykum mbokk taalibe ñu ngi leen di siyaar bu baax xanaa di tàmbale rek fii sunu jëriñ yi jeexalee di am lu ñu ci yokk rek ndax dañ fee nekkoon ay at ci ginnaaw daan yoru liggéey bi yàlla dogal tënk jamono ak liggéey bi tënk ñu ba nga xam ne ni ñuy bëggee di teewee saa su ne muy am lu ciy sooxe waaye biñ fi dellu see ci daara ji bi gisee taxawaay bi ak liñ fi fekk wax dëgg yàlla dal na xel suñu bëgg nañ ci lool ndax ñu ne nii la rek ñeneen ñoo fi nekkoon am nuñ doon taxawee yàlla suñu borom dogal ñu nekk ci yeneen xat-xat ndax moom daara ji moom ba amu fi daafal du ba ñun ñëpp mën nañoo nekk ci leneen waaye nag saa su ne suñu xol ak suñu xel ak suñu lépp mi ngi ci daara ji rawatina nag ay bis yu mel nii weeru koor moom du ne tàmbali na rek suñu xel meeg yëpp mi ngi ci ndog yi waaw ni ñu ko daan defee ak doon ci defe yëpp du ñëwee fekk suñu rakk yi nekk ca du ñu def lu dul di leen sant di leen gërëm ñu yokk taxawaay bi waaw nii foofu la waaw kaddu gu soññi daal mooy ñu liñ fi gis dal na suñu xel ba nga xam ne duñ toogee ni suñu xel dina gën a daal ñu xam ni fañ ko tegoon amaana ñëw nañ fekk ko foo xam ne kawe na njort donc ñu ngi ciy bëggee bu baax di ci soññ mbokk taalibe yëpp ni ko jëriñ waxee sànq ñu ci bëri ci ñun ñu bëri ñu ngi léegi ci monde professionnel léegi ñu xam ni daara ji ni ko sëñ bi waxee woon warul yàq dara ci liggéey bi waaye liggéey tamit warul yàq dara ci jàng bi mën nañ koo boole noo xam ne du heure jàng jotee nga xam ne heure jàng jot na waaye nag du heure dóor waar jotee ñu xam ne heure dóor waar jot na donc ñu jëm koo kii rek ba xam ne benn du yàq morom mi ni ñu ko sëñ bi jàngalee ba suñu borom dogal na ni ñu fi nekk ñëpp ku nekk am nga diplôme yi ngi fi doon sàkku ba génn di servir feneen donc ñoo xam ni ñi ngi woo bokk taalibe yi suñu tout tànk yi ñëpp ñu nekk ci daara ji nga xam ni foofu lañ leen di woo mais maanaam nañ ci nekk waaw nga xam ni moom fu ñu nekk rek dañu sëñ bi daan wax da ngeen war di bokk ci ñuy jiite waaw ba ca faculté yi dañoo war a bokk ci ñuy jiite duñ génnee dem ci monde du travail te dañoo war a bokk ci ñuy jiite ndax ay Baay Faal lañ dañoo war a jiite waaw man kaddu yooyu laa bëggoon moom waaw amuñ yéene doxal ko ci sama mbokku taalibe yi ñu xam ni dañuy jaajiwaat rek xam ni moom war nañu fexe ba dara du yàq moromam te mën naa nekk ndax am na ñu ko def ba tey ñu ngi ci leneen donc ñu ngi leen ciy saar bu baax a baax mooy kaddu gi nga xam ne mënu ci woon a ñàkk nga xam ne ma ko bëggoon a weccoo ak ñoom waaw ñuy sant bu baax di ñaan suñu borom doolu ñoo kàttanal doolu ñoo taxawal bu baax a baax ba lépp loo xam ne mébét la suñu borom kàttanal ñu bañ amee ci lu kawe njot ci barke Maam Cheikh Fall dégg nañu bu baax yaram jaajëf Fall jaajëf waaw góor jaajëf dañu noonu Fall